ndeysaan Boy Naar Fall moo ma da wax ne Xaadim ma ne ko Fall mu ne ma lamb ku ci yàgg ku la man fekk la ci Adama Diouf ak Ndof ñu ngi leewaatoo Ndof moo leen wen ginnaaw takk genn jaaji ci bopp bi takk dakk ak ndaam Adama Diouf nag takkul gàllaaj yu bari lool soo ko gisee ci mbër ma daa bëgg a bëree Adama Diouf ak Ndof attention xeex nañu mais xeex baaxul Ndof ci Adama Diouf jël na ko laa ilaha illallah Ndof boot na ko loolu mooy boot xatar bi lu arbitre wax Ndof daan na ko Ndof daan na ko Ndof daan na jël bi set na wecc non jël bi set na wecc jël bi set na wecc jël bi set déedéet jël bi set na wecc lii lañ doon daaj. c'est bon ñoo lii lañ doon daaj. dégg nga ok champion nga de barke Sëñ Tuubaa champion nga yàlla na yàlla jàppale. waaw waaw déwénu combat dégg nga yàlla na yàlla jàppale. merci ok. waaw Ndof na préparé combat bi. ah gis nga lépp bi yàlla la ret. tey mooy bés bu njëkk pencam Ndakaaru am combat yu mel nii. waaw dëgg la muy loo xamante ne ni lu ñu kontaan la parce que Ndof vraiment bëri na bëre bu rafet bi mu jógee ci benn écrit ñëw ci ñun jàppale nañ ko bu baax vraiment li ñu ko santoon lépp def na ko Rock Mbalax moo ci des te léegi di ngeen gis bu soobee yàlla li mu indi incha allah. Rock nu ngeen ko préparé. waaw li ñu ko préparé mooy xam naa dina ko wane léegi ci kanam incha allah parce que vraiment combat bi daf ñu jaral trop daal.